bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi ginnaaw bi ñu sant yàlla jullit sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu te leen ziyaare te leen baalu àq fas yéene dikkaat ak yéen rek ci jotaay yi nga xam ne muassasatul Wafa'i bi huquqil iman moo koy ànd ak yéen di woore koor gi tàmbalee ba tey di suñu juróom-ñetteelu jotaay ci juróom-ñetteelu fan bi niñ leen ko waxee woon tey ñu ànd ak suñu mbokk moo xam ne ñoo bokk liggéey bi ndax wàll gii nga xam ne ci la waa muassasatul Wafa'i bi huquqil iman bi yëngatu muy leeral njàngaleem sëñ bi akub liggéeyam ak tasaare ko ba ñëpp mën cee jëriñu moom tamit ci waar woowu rek la nekk di bay ca fee nga xamante ne foofu la ko yàlla féetale muy sëriñ Cheikh Fatma Mbacké di doomi sëriñ Moustapha mu sëriñ Bassirou mu sëriñ Touba tey mu jógee fële mu nekk ñëw ngir fas yéene ànd ak ñun jotaay bii nii lépp rek ci liggéey bi nga xam ne ci la fekkoon waajur yi di ca bay waajur yi nekkoon ci moom si mu nekk ci liggéey boobu wooye di ca def kemtaay kàttanam ñu ñaan yàlla taxawu ko te kàttanal ko ba liggéey bi nga xamante ne ci la nekk yàlla ko àggale ko fu kawe njottam tey nag mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb bu am solo muy murid yi wala yoonu murid naka la ban taxawaay la am ci yokkuteeg Sénégal wala suqalikoog Sénégal muy al muridiya di tanmiyat Sénégal muy le mouridisme pour le développement du Sénégal kon thème boobu moom la sëriñ bi fas yéene ànd ak ñun tey jàngat ko insha allah xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek dañuy tënk aslëf rek ci lu gàtt ci ay yëngutoom ak ay jaar-jaaram mënoon nañoo wax rek ne fi ñu baaxoo jaarale doomi soxna yi rek fa lañ ko jaarale te mooy njëkk a def ci moom téere suñ borom bi subhanahu wa taala muy jàng alquran karim mu jànge ko ci ku ñu wax sëñ Muudu Xayri Jaxate ginnaaw bi mu jàngee alquran ba noppi tamit li ñu war a xam ci wàllu diine mu jàng ko tàmbalee ko ci sëriñ Maxtaar Diop moom sëriñ Mouhamadul Amin Diop ginnaaw bi tamit dugg na ci école yi franco arabe yi ci daara ji nga xamante ne moo nekk fële ci Poroxaan ginnaaw bi tamit bi mu jàngee wàllu diine ba noppi ci la dugg nag ci jàng njàngum adduna mi tàmbali njàngum tubaab mi ba bi mu amee BFEM ci la dugg fële ci daara ji nekk Thiès muy lycée Malick Sy ginnaaw bi mu jàngee foofu ba am baccalauréat la dem fële ca université bi nekk Ndar ñu koy wax université Gaston Berger mu bokk ci promotion yi nga xamante ne ñoom ñoo njëkk nekk foofu ci daara jooju noonu ñi nga xam ne promotion yi boobu nga xam ne ki nga jëwriñ ji nga xamante ne moo jiite njàng mu kaw yi tey ñu koy wax ministre Mary Teuw Niane moom bokkoon na ci ñi nga xamante ne professeurs yi nga xam ne ñoo ko yor foofu di ko jàngal mu nekkoon ci benn faculté bu ñuy wax faculté
mathématique application et informatique foofee la jànge ba am licence am fa tamit maîtrise ci wàllu googu noonu. waaye nag ci bi mu nekkee ci daara tubaab yooyu noonu tàmbalee ko ci lycée Malick Sy boobu nekk Thiès ba fële ci daara ju kaw yi jële nga xamante ne moo nekk Ndar muy université Gaston Berger teewul yëngutu yi nga xamante ne ca la nekkoon di ci yëngutu laata muy ñëw foofa muy tasaare liggéeyu sëñ bi ak xamle ko liggéey boobu ba tey ma nga ca woon di ci yëngutu ndax ci biir daara yooyu sos na fa ay daayira bokk na ci daayira Mafatihul Bichri jiite woon ko tamit liggéey ci liggéey boo xamante ne liggéey bu mucc ayib la. ginnaaw bi mu jeexale ab jàngam nag la tàmbuli liggéey ci yenn sociétés yi mu jaar ci société bu ñuy wax Shell ñu gën koo xam ci wàllu jaay pétrole foofee liggéey na fa lu mat fukki at. ci biir liggéey boobu tamit moo nekkoon directeur informatique bi foofu noonu ci biir société boobu nga xam ne mooy Shell. waaye nag loolu tamit ba tey taxul mu bàyyi rek lii nga xamante ne moom la ko waajur yi bàyyee muy tasaare liggéey sëñ bi ak njàngalem sëñ bi ak feeñal ko ci fu mu mën di nem ba tax na ci biir loolu jàkka ji nga xamante ne jumaa ji nga xamante ne moom moo nekkoon géejawaay moom moo fa nekkoon imam ba daan ko jiite àjjuma tamit. ba tey tamit ci biir loolu ci atum 2011 sos na benn imprimerie benn édition bu ñuy wax Al Minan lépp rek ci liggéey bi mu wax ndax kër la goo xamante ne lépp loo xamante ne wàllu bind la ci lu jëm ci tasaare liggéey sëñ bi wala ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak sëñ bi moom dafa sos kër googu noonu ngir jàppale ñooñu ngir ñu mën a génne liggéey boobu tasaare ko ba mbokk jullit yépp mën cee jot. waaye nag yemu ci loolu ba tey tamit am na génn kuréel goo xamante ne sos na ko ci Ndakaaru muy benn institut bu ñuy wax madrasatu al francia al islamia muy école franco islamique moom mooy ki nga xamante ne moo ko sos foofu ci Ndakaaru muy foo xamante ne dañ fay jàngale wàllu diine di fa jàngale tamit wàllu adduna. waaye yemu ci loolu tamit ba tey fële ci Lagos sos na fa jenn daara joo xamante ne tamit lu mel noonu lañ fay jàngale. kon mën nañu wax ne moom daal ay yëngutam yépp génnul li nga xamante ne moom la ko waajur yi bàyyee woon te mooy liggéey rek ci toolub diine bi ak tasaare ko ak jariñ jullit ñi yàlla na ko ci yàlla fay. kon loolu moo sabab ak ñëwam fii ci jotaay bi tey ngir bokk ak ñun lii nga xamante ne yàlla dénk na ko ci wàllu boobu noonu ngir mu bokk ak ñun ngir ñu mën ko bokk jariñoo. ni ma ko waxee ci njëlbéen mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb bu am solo bii nii muy murid yi ak seenu taxawaay ci yokkuteeg Sénégal. kon incha allah loolu mooy tomb bi nga xamante ne moom la ñu fas yéene baaxe tey jii nii ci biir tomb bi incha allah dana ci leeral ni nga xam ne noonu la njàngaleem sëñ naka lañ mën a sukkandikoo ci njàngaleem sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ngir yokkute mën a am ci Sénégal. kon incha allah ak yeneen tomb yoo xamante ne fas yéene ko leeral incha allah ci biir waxtaan wi xam naa ne wala ñu koy jox kàddu gi rek ñu fàttali mbokk yi ne incha allah suba ci dibeer bi fas yéene nañoo ànd ak Serigne Mouhamadul Moustapha Mbacke moom suñ Cheikh Fatma moom suñ Cheikh Gaynde Fatma ci al-awlama muy mondialisation. bu dee ci altine ji tamit incha allah fas yéene nañoo dalal le ministre Bassirou Sarr ci njëriñul garab rawatina nag lu jëm ci wàllu nihma ak nebedaay. bu dee ci talaata ji incha allah professeur Madiama Niang la ñuy fas yéene dalal mu ànd ak ñun ci alkitabat alxadimiya
makanatuha wa samaratuha mooy mbindi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ban wàccuwaay la am ak yan meññit la am. bu dee ci àllarba ji incha allah Sëriñ Galas Jatara la ñuy fas yéene dalal ci dawrul madaris al quraniya wa asaruhu fi mujtama al sénégali yi muy rôle bi nga xamante ne école yi jàngale alquran am nañ ko ak seeni jeexital ci njabootu Sénégal yi. bu dee ci alxames incha allah Sëriñ Abdul Ahad Mbacke dañuy fas yéene dalal mu fas yéene ànd ak ci al ghurur te mooy waru. bu dee ci ajuma ji nga xamante ne mooy jeexal ñaareelu ay bés bi incha allah Sëriñ Mouhamadul Habib Gaye la ñuy dalal mu fas yéene ànd ak ci alxikam alxadimiya muy xikam yi nga xamante ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul daan ko wax. kon noonu la programme semaine bi incha allah fas yéene doxee xam naa ne du ñàkk ñu ñëw ci mujjug waxtaan bi ñi nga xamante ne ñooñu bëgg a topp ci rajo yi ak télévision yi ak internet bi incha allah du ñàkk ñu ñëw ci programme boobu ban heure lay am. kon li ñuy def rek moom mooy dañuy jox kàddu gi sëriñ bi ci tomb bu am solo bi nga xamante ne moom la fas yéene ànd ak ñun tey incha allah. a'uuzu billahi min ash-shaytaani r-rajiim bismillahi r-rahmaani r-rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu gën a tedd bu gën a sell. xam naa damay njëkk a tàmbale ci jéggulu baat bi su suufee mel na ne ñi sant Mbàkke ñoom sëñ Ahmadu nga leen di tooñee baat bu suufee. xam naa nag rawatina bisub koor rawatina tàkkusaan ci bisub koor xam naa danaa may ñi sant ak ndaw ko ndaay luñ ñu tooñe waatee waaye nag bu yeboo kon ngeen jéggal ñi su kàddu bi suufee. li may tàmbalee moo di sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo sos Al Wafa di ko dundal di ko doxal ba nëga ni muy liggéey bu am solo boo xam ne yoon wi yépp dañ koy ndamoo ndax liggéeyu xam-xam la ñu di ko ci defe ci barab biñ ko war a defe. kon maa ngi leen di ndokkeel ci liggéey bi waaye di leen sant bu baax ci may giñ ma may ma am xéewalu ñëw laal sama loxo ci liggéey boobu ànd kook ñoom. naam daanaa ko ànd ak ñoom ci déglu ak topp ak di ko jariñoo waaye tey nag may nañ ma xéewalu ma ñëw bokk ak ñoom liggéey bi ci barab bi loolu amal na leen ci ngërëm bu rëy rëy. maa ngi nuyu kilifa yi teew yëpp kenn ku nekk maa ngi lay jox sa wàccuwaay di nuyu bokk yëpp bokki taalibe yi. mel na ne thème bi ñu bëgg a waxtaane tey tomb la boo xam ne amul barab boo xam ne gën naa yell ci ñu defe ko fi muy le mouridisme pour développer le Sénégal. nan lañu war a mën a sukkandikoo ci yoonu murid pour mën a développer Sénégal. mën naa ne amul benn dëkk bu gën a yayoo ñu defee fa waxtaani fa thème bu mel ni que barab bi di Daarul Muxti ndax borom Daarul Muxti ku ne xam na ni mu ràññeekoo ci sosug yoon wi ak dëgëraayu yoon wi ak sampug yoon wi ku ne xam na rôle bi mu ci joué waaye ku ne xam na itam réew mi ci boppam